mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santee yàlla sunu boroom julli ci sangu àddina ak sangu àllaaxira te mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi yëkkati nuyoo bu tedd muy jàmmi yàlla ak xéewalam ak barkeem di ñaan yàlla sunu boroom yàlla na ko yàlla wàccee ci àdduna bi yépp. ñu ngi jiital ci sunu nuyoo ak suñu ziyaara sunu kilifa diine yu tedd yi nekk ci réew mi yépp, waaye jiital ci sunu sëriñ Babacar Sy Mansour, ñaanal ko yàlla moom sëriñ Babacar Sy Mansour yàlla na yàlla guddal fanam, yàlla na ko yàlla may wér ak mboolem njabootu maam Seydil Hadj Malick bi yépp. noonu la ñuy nuyoo itam sëriñ Muntaxa Bachir di ko ñaanal yàlla moom itam moom sëriñ Muntaxa yàlla na ko yàlla sàmm, yàlla na ko yàlla dëgëral ak mboolem njabootu maam Cheikhul Khadim bi yépp. noonu la ñuy nuyoo itam Chérif Abdoulahi Thiaw Laye ñaanal ko yàlla moom itam yàlla na ko yàlla yokk dëgëral. noonu la ñuy nuyoo itam sëriñ Cheikh Tidiane Niass, nuyu ko mboolem xalifa yi nekk ci àdduna bi yépp fu nu mën a nekk, yàlla na yàlla dëgëral leen, yàlla na yàlla kàttanal leen ci darajay sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi nuyu sunu mbokk immigré yi, olof di leen woowee moodu moodu. ñu jiital ci sunu mbokk ya nekk ca Amérique, sunu ay soppe doomi réew mi nekk ca Amérique di fa daan doole, nekk ay jàmbaar nga xam ni jigéen joo ca gis ma nga ubbi palaasam di daan dooleem di dundee ñaqam ngir bañ gàcca. nga xam ni bu doon seen bëgg-bëggi bopp ñoom kese du jar ñuy sonn, waaye da nga ci gis ku fayeeku semaine jaar ca banque ba la ca ëpp mu yónnee ko réewam. boo jotee ci xaalis bi joxal ma sama yaay fukki junni, joxal ma sama papa fukki junni, joxal ma sama frère juróomi junni, neel sama yaay lii mooy xaalisu xar mi. coono bi nga daj lépp balaa sa xol a sedd dangaa dugal xaalis bi mu dem sa réew, sa njaboot dundee ko. jàmbaar yooyu ñaanal leen ñu gudd fan jaadu na. am na ñoo xam ne teraanga ju nu am balaa kenn am seeni mbokk ciy jiitu. am na ñoo xam ni teraanga ju nu am balaa kenn am seeni mbokk ñoo ciy jiitu. ndax yàllaa ni woon sayduna muhammad wa anzir ashirataka al aqrabin, balaa ngaa waaral ñi la gën a jege. kon ndekete al aqrabu awla, gën a jege gën a yey. moo tax lu am solo la di fàttaliku di dimbali say mbokk. kon waa Amérique ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla kàttanal leen. boo fa demee jigéeni jàmbaar yooyu nga fay fekk, ñoo xam ni taluñu lekk taluñu naan. koo ca dem ma ngay góorgóorlu kémtalaayal kàttanam ngir lan lu mu suturloo. ma ñaanal itam waa France jàmbaar yooyu nga xam ni ñoom itam boo demee Tour Eiffel, wax naa leen ko, boo demee Tour Eiffel fekk leen fa. dem naa Tour Eiffel ca Paris, fekk naa leen fa ñu nekk ay jàmbaar. koo ca gis ma nga yor bagage am, bu fa xëy see 8 heures bu wàccee 10 heures ci guddi la, moo xam day taw moo xam day galaas. lépp pour lan lu nu suturloo. kon ñaanal leen ñoom itam yal na yàlla barkeel leen. ñaanal waa Italie
jàmbaar yooyu nga xam ni ñoom itam bu été jotee du ñu am jàmm ñoom ñépp nga ca géej ga di wut teraanga ju nu am di wut lu nu dimbalee seen njaboot ñoom itam yal na yàlla barkeel leen nga dem Espagne waaw nga dem Espagne fekk leen ñoom itam ña nga ca kaaje ga nekk ay jàmbaar ña ngay dàqanteeg police yi réew ma metti mais xàddiwun benn yoon ña ngay fay fanu dëkk di dundal waa Sénégal ñoom itam yal na yàlla barkeel leen ñaanal waa Argentine ñaanal waa Brésil waa Maroc fu sénégalais mën a nekk fu gambien mën a nekk fu doomu jullit mën a nekk yal na yàlla taxawu la ci darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàmbaar dawul dafa wuti doole àll bi metti na waaye bu mu tax nga xaddi mukk walla fay wax ni ku yàgg ci teen baag fekk la fa mooy xëcc bu daggul dikk ku yàgg góor-góorlu yàlla dana la wuy si bis ndax kiy séddale kenn la te mooy yàlla kiy joxe teraanga kenn la te mooy yàlla moo tax sëriñ Babacar Si sama sëriñ daan na wax ni sabab lu leen ku sabab lu yàlla jàppale la mbokk yi xam ngeen ni nag ñi ngi dëkkmal événement bu màgg événement bu tedd muy feet goo xam ni mooy feetu jullit tabaski feetu jullit la waaye boo xoolee histoire tabaski fa mu jóge ci diggante maam Ibrahim ak doomam ju ñuy wax Ismaayil allahu akbar yont yàlla Ibrahima dafa tëdd guddi yàlla wax ak moom ci gént ni ko boo xëyee na nga rey sa doom ju góor ji ñuy wax Ismaayil boo xëyee na nga rey sa doom ju góor ji ñuy wax Ismaayil yont yàlla Ibrahima xëy woo Ismaayila ba mu ñëw mu ne ko yaa bunayya yow sama doom Ismaayil ne ko waaw papa mu ne ko man dey inni ara fil manaami anni asbahuka dama tëdd guddi yàlla xamal ma ci biir nelaw yi ni ma su ma xëyee naa la rendi ma la doon laaj fanzur maza tara noo ko gisee sama doom yàlla jox na ma ndigal ni naa la rendi ma lay laaj lan moo ciy sa xalaat allahu akbar loo cay déggee mooy ni kilifa lépp lu muy def war naa diisoog doomam ndax laaj xalaat gi Ibrahima laaj xalaat Ismaayil te bu ko neexoon ni kilifaam la yàllaa ko sant dafa war a exécuter li ko yàlla sant mais dañu ko fanzur maza tara noo koy gisee lu ciy sa xalaat loo cay déggee mooy kilifa da ngay waxtaan ak say njaboot am na kilifa yoo xam ni duñu waxtaan ak seen njaboot am na kilifa yoo xam ni la ñuy meree seeni doom mooy woo nga sa doom téléphone ni ko yónnee ma 100000 mu ne la papa aw ma 100000 muñal ma ko ba weer wi di ñëw nga mere ko am na ñoo xam ni ci jox-jox la ñuy meree seen doom am na yaay yoo xam ni bu leen seen doom joxatul dootuñu ko gërëm am na yaay yoo xam ni lay tax ñu gërëm seeni doom mooy kooku di joxe am na yaay yoo xam ni lay tax ñu téye la respecté la mooy nga leen di jox am na yaay yoo xam ni doom yi nu am ka leen cay jox moom la ñuy teg ca kaw àdduna du noonu boo yoree njaboot da nga leen di yemale soo yoree ay njaboot da nga leen di yemale kilifa du jeng ci ay njabootam waaye doom ju jigéen ji lay yónnee xaalis moom ngay jël daal teg ko ci kaw doom yi la yónneewul am na doom yoo xam ni seen loxo jotul seen gannaaw
am na doom yoo xam ne ñi ngi góorgóorlu mais amagunu. yow daal sa doom ji tukki moom ngay teg ca kaw, sa doom ji lay jëndal or moom ngay teg ca kaw, di ko gërëm ngërëm goo xam ne yàlla taxul. amaana ñi ci des ñoo la gën a respecté, ñoo la gën a jox cër, mais comme kële mi ngi joxe, kooka ngay teg ca kaw. way jur yu bari ñoo tas seen kër parce que ñoo yamalewul seeni doom. dangay wax sa doom loo xam ne yàlla àndu ci, fekk si wula ci, nga ne ko da ngay torox. maay sa baay maay sa yaay, defoo li ma bëgg, da ngay torox. déedéet, yàlla nee na wa in jahadaka ala an tushrika ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. yàlla nee na sa papa ak sa yaay bu ñu la proposé lu dul diine, bu leen ca fekk si, bul ànd ak ñoom. buñ la nee da ngay torox, bul ànd ak ñoom. buñ la nee da ngay alku, bul ànd ak ñoom. xool ma man yàlla li ma santaane nga defal ma ko. léeg-léeg kilifa mere doomam ci bànneexu bakkanam. waaw moom daal yow góor nga, toll nga ci war a takk jabar, gis nga keneen koo bëgg, sa yaay ni boo takkul mbokkam mu dog ak yow àdduna ak alaaxira. jigéen nga toll ci war a sëy, sa yaay ni ki mu bëgg daal mooy mbokkam, boo sëyul ak moom mu dog ak yow àdduna ak alaaxira. du diine. booy mere sa doom mere ko ci dëgg, bu ko mere ci sa sentiment bopp. yàlla daf la jox ay faveur yu rëy yow kilifa gi. kon bul seet yi ñàkk fayda yi nga ciy mere sa doom. boo koy mere ko ci dëgg, boo koy bàyyi ko ci dëgg. mais diw takku la, sëyoo ak diw, danaa la bàyyi àdduna ak àllaaxira. du sharia, du diine. may ma 100 000, yoruma 100 000, mere naa la. ba ci tabaski bii ñu dëgmal am na ndimbal yoo xam ni boo ci dégloo sa yaay doo ko def. am na yaay yoo xam ni boo leen nee sama tante laa bëgg a may 10 000, danañ la ni 10 000 daa bari, may ko 15 000. waaw sa tante am na xaalis, ay càmmiñam ñu ngi koy dimbali, may ko 15 000. waaw néew na lu xale di bëgg a defal tantaam, yaayam encouragé ko ci. néew na lu xale di bëgg a defal tantaam, sa yaay encouragé la ci. néew na. yu ci bari boo ko bëggee defal sa tante, sa yaay dalay gàntal. am na yoo xam ni boo ko dee def bëgg ci déglu yaay doo ko def. parce que ki tukki di dimbaliwaate, bu dee lim ñi ci kër gi, bu ci boolee tàntaam nga ni ko li nga ko may bari na. bu mayee rakkam bu jigéen doo ko xeeb, bu la mayee yow doo ko ni bari na. bu tuddee keneen nga ni ko daa ëpp. te am na ci yaay yoo xam ni la ngay maye yow, au lieu que muy secret ak sutura bu yem ci sa diggante ka nga koy may, mais am na yaay yoo xam ne duñ ko nangu. dañ la naan lépp looy maye ci kër gi na jaar ci sama loxo. lan ca bëgg mooy woo sa tànta ni ko sama doom sàngam de moo la jox lii, xaw cee tiitaru, wan ko ni sama dooma lay dimbali. boo ko mayoon te sa yaay yëgu ko, sa yaay mere la. am na ñu ne bitim réew ñoo xam ne li nuy may nit ñi ñeme wunu mu bañ a jaar ci seen yaay. lépp luy séq ak nit ci àdduna muy teraanga, yamale ko ci sa diggante ki nga ko séqal. yoonu yaay nekku ci, yoonu papa nekku ci, ba ci soxna si nga takk bàyyi ko ci réew mi dem tukki, la nga koy jox na jaar ci sa loxo yow ak moom direct. yoonu kenn nekku ci. bu ko booleeg sa yaay, bu ko booleeg sa papa, bu ko booleeg sa tante. la ngay may sa jabar yàgg sa jabar la concerné. mais 100 francs yooyu yónnee sa jabar, sa yaay koy encaissé, mais doo am intimité boobu. te loolu du yoon. ku nekk la nga séq ak moom séq ak moom. la ngay may sa yaay yàgg sa yaay la. cër ba ngay jox sa yaay yàgg sa yaay la. la ngay teralee sa yaay yàgg sa yaay la. la ngay may sa jabar yàgg sa jabar la. waaye da ngay gis yaay yoo xam ni lañu lay wax mooy li ngay def ci tabaski bi lépp na jaar ci sama loxo. koy may xaalis na jaar ci sama loxo. sama tante laa bëgg a may 30 000 mu ne la mukk du ci dal. nga ni ko yaay sama tante mii xaleem yi màggagunu nangam ak nangam, te lu bon sama tante la. ak yaay lum la mën a def ci lu ñaaw, yaay nanu fàtte loolu. yàlla dénk na ma teraanga, naa jaamu ci moom yàlla. bu ma topp xuloo yi ngeen daan xuloo, yu bon yim la daan def yépp yaay nañ ko jéggal.
am na loo xam ne ku ko yàlla defal waratoo fayantoo wa laysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin yaafu wa yasfaxu safxan an musiihimi nit du fayantoo jullit du fayantoo dafay baale fii bu doon fayan am na loo xam ne boo ca bu la ko yàlla defalee rusa la fayantoo ki la yàgg a teg métit boo demee ba ëpp ko teraanga muy dund ci sa ñaq mais bul fayantoog moom bul fayantoog moom koo mën a dimbali ko te yàlla tax wax naa leen ba tàyyi àdduna ku fàttaliku soxor ku fàttaliku ki nga war a defal doo ko defal mais jaru ko am na loo xam ne paase na lu ñaaw kenn du ko fàttaliku lu la nit mën a def ci kaw suuf xoolal ci li la yàlla defal ba doo ko ci topp yàlla may na la teraanga loo bëgg a faj ko kër goo bëgg a tabax ko oto boo bëgg a dawal ko koo bëgg a wax ak moom yàlla ubbi na la ci àdduna am nga teraanga bul fayantoo yàlla du la may lépp ba pare ngay fayantoo day mel ni gëmoo yàlla jullit dafay jëllale di jéggale ku fàttali ko soxor koo mën a dimbali te yàlla tax jaamul ci moom yàlla wut tiyaaba kenn du fayantoo boo ko defee yàlla daf lay jéppi jullit buy fayantoo yàlla daf koy jéppi parce que dina ni kii gisul li ma ko defal bu ko defee am na yenn kilifa yoo xam ne li ñuy bëgg ci seen bànneexu bakkan lañ koy teg mooy defal ma nangam ci sama bànneexu bakkan laa ko teg defoo ko ñu ne banaa la àdduna ak alaaxira ñaata jigéen ñoo dem sacrifier seen bopp dem di sëy ak koo xam ni wóor na leen ni bëgguñu ko mais seen yaaya tax xamuñu nuñ koy def seen papa tax xamuñu nuñ koy def am na ci ñoo xam ni ñi ngi sëy te wóor na leen ni ki ñuy sëyal nobuñu ko ka ñu bëggoon ba léegi mi ngi des ci seen xol bu ñu dajeeg moom mi ngi wax ak ñoom wala mi ngi ak téléphone am di wax ak moom fu kenn fekkewul wala mi ngi génn di gisanteeg moom te kenn yëgu ko wala mi ngi toog di ko xalaat wala muy sëy ak sax kiñ ko may di xalaat kële pour am bànneex am na ñoo xam ni buñ bëggee am bànneex bu ñuy sëy ak ki nga xam ni moo leen takk te bëgguñu ko ke leen takkul la ñuy xalaat pour ñu yëg seen bopp lu ko fi jar bàkkaar boobu di sëy ak góor di xalaat beneen góor bàkkaar boobu ni mu toll balaa nga faa àgg doo sëy ki nga bëgg noppalu mais couple yi Sénégal li ci ëpp bu ñu dee 30 couple jàppal ni xolal 25 yépp ñu ni sëyal noobuñu leen il faut dire la vérité mais sëy boo xamante ni bi dañu ko lijjanti sëy kenn du ko lijjanti sëy bu ñu fi waxtaanee ba koloo ko seetaanal seetlu li ma la wax kut kaa kut da nga dégg benk ñenk da nga dégg benk ñenke mais dëgg la am na ñoo xamante ni bii ñi nuy sëyal malgré la nuy sëy ak ñoom parce que sam papa nee na bu ma duggul ci sëy bi mu ba ma àdduna ak alaaxira sama yaay nee na kii mooy sama mbokk bu ma sëyul ak moom mu ba ma àdduna ak alaaxira léegi yàlla nag nga génnee ko ci mooy yaa ngi sëy ak koo xam ne bëggoo ko di xalaat keneen ki nga bëgg heure boo ko gisee mu des ci sa xel mi foo amee temps bu yaatu fu kenn nekkul sa jëkkër dem nga tëju ci sa néeg yaa ngi wax ak ki nga bëgg ne ko boo paree supprimer message yi wóorul ay sénégalais lañ xamante nañ li fi xew ñépp a ko xam ñi naan la sa numéro binduma ci tur parce que dama laa bëgg mënuma laa bàyyi xol du oom bañ koy bës nit ka mu bëgg rek la xam ki nga bëgg buñ la doon fay ay milliards kenn mënu koo supprimer ci sa biir xol moo tax boroom téere ba waxoon ni yàlla imi fil hawal udri yi maadiratan minni ilayka walaw ansafta lam talumi allahu akbar borom téere bi nee na yow mii di ma yedd naan ma sa mbëggeel gi nangam ak diw ni nga ko bëggee wàññil li ma dal dalaa dalul rek li ma dal ku mu dal kenn du la yedd yaa laa imi fil hawal uzri yi maaziratan
minni ilayka walaw ansafta lam talumi. Il faut dire la vérité. nanu ko moytu. nanu bàyyi mariage yi ñuy forcer nit ñi ne sëyi leen far force kenn du ko def. sama benn xarit dañu ko may soxna mais ki nu ko may bëgg ko mais yaayam nee na ko il faut nga sëy ak moom parce que mooy sama mbokk. bi nu ko indilee ndaw si ci guddi gi mu bàyyi ba ndaw si dugg si ci néeg bi ñu lekk laax ba nit ñi dem mu ne ndaw si na la wóor ni su ma la nee bëgg naa la waxuma la dëgg. sama yaay laa xamul nu ma koy def mu forcé la ba may ma la mais na la leer ni bëgguma la te dinaa la teel a wax ni bis boo xëyee guddi gisoo ma seeti naa ka ma bëgg pour nga teel koo xam. ndaw si xëy kalaame ko jël ay bagages am dem parce que demul. sëy kenn du ko lijjanti. sëy bu nu taf-tafee ci une semaine moytul ma ko. sëy bu nu taf-tafee ci une semaine ci jamono bii moytul ma ko. mbokki kese dajee waxtaan. diw baax na ci moom doomu ndijaayam la lu muy xaar nangam nangam ñu taf-tafee ko yónnil yàgg ta seetaan. yónnil yàgg ta seetaan. sëy kenn du ko parax-paraxee. jamono bii ñu toll ñaar ñu mësta gisante mësuñoo séq mbëggeel. ndaw si majeur na ku góor ki majeur na ku góor ki am na ñu doon bëgganteel ku jigéen ki bëggante na bay bëgg a dee ngeen xëy dajale leen ñoom ñaar miinante wuñ xamante wuñ. Moodu Fall Bintu Fall Moodu Fall Awa Diop Awa Fall Moodu Fall Ayda Fall Moodu Fall Faatu Fall Moodu Fall Sooda Fall Moodu Fall Marème Fall Moodu Fall Ndey Fall. moom daal comme ñoo bokk faal gi rek nañ leen boole nañ waxtaan boole leen. yàlla waxul loolu. wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. sunu borom dafa wax ci alquran ni sëy pour mu jaar yoon il faut ñaar daje ci yërmande ju mat sëkk ak bëgg gu mat sëkk. koo bëgg danga ko yërëm. waaw koo bëgg danga ko yërëm. koo bëgg danga ko yërëm. kon nit ku nekk nanu ko may ki mu bëgg buñ bëggee jàmm am. bu nu bëggee mbir mi jaar yoon ku ci nekk kamu ni moom la bëgg nan ko may mu jeex tàkk. beneen bi ci des mooy phénomène bi jigéen ñi jël nanu ko bàyyi. lu yàlla xasa dogal nit daf koy nangu. nit daf koy nangu. am na jigéen ñuy wujje ñoo xam ni bu ñaareel bi amee doom aawo bi lañ koy tuddee mais ñaareel bi fekk si moom day contre aawo bi ba ki nu ko tuddee muy aawoom doomam ji aawo bi la nu ko tuddee dafay bañ aawo bi ba du jaar ci turu doomam. sa jëkkër tuddee sa aawo sa doom mu tuddee ko sa aawo bi la jiitu ci kër gi mais bañ sa aawo moo tax doo tudd turam doo jaar ci turam mais loolu pour lan. booy woo sa doom comme sa aawa lañu ko tuddee bëggoo tudd turam. boo ko tàmmee woowee loolu xale boo ko tàmmee woo la nga koy woowee loola lay jàpp. xale soo ko tàmmee woo la nga koy woowee loola lay jàpp te am na ñoo xam ne bañ nañu seen aawo jubóowuñu ak seen aawo bay mais yoonu xale bi nekku ci moom lañ ko tuddee mënoo koo soppi boo changé ay këyit tamit lanu tifli ca nopp ba looloo valable mais bañ a tudd turam ban sens la am.
ay bébé joli am na ñoo xam dañuy am doom bébé joli tuddul noonu woowee ko turam mon cœur tuddul noonu xaritu papaam nuroog ndeyam tuddul noonu doo ko woowee turam bi nu ko tuddee ni zalu boobu ak soxor boobu ak mais loolu pour lan la man li ma gëm mooy yow mi fekk si yow kay bu siis dee am bu bañaate dee am bu bundu xatal dee am yow lañ ko war a def parce que yow yaa ñëw mais yow yaa ñëw fekk si ki fi nekk ñu jël xale bi tuddee la ko yow la gënoon a rafet sax mooy di ko woowee turam amaana sax bu yàggee aawo bi ci boppam yaramam daw bu doon dafa jàpp dara mu bàyyi ko parce que booy xulu nit ba nu jël deretam tuddee la ko mais nga am looy rus mais doo ko def ay bébé joli ay bébé chocolat ay racine d'amanceur xaw ma la nag la tuddul noonu moo tax gis naa waajoo xam ne moom waa ji moom ma ko expliqué nee na ma jabaram àgg na ba ci dem ba ca mairie ba changé ay këyitu doomam tuddee ko xaw ma ndijaayam xaw ma fereeram waa ji ne ma ca saase laa ko fase ma ne ko réew mi yépp a war a ànd applaudiser la xaw ma applaudiser xaw ma tàccu ci geste bi nga def parce que ful la nit daf koy am baat boo ko ñàkkee ci sa kër amatoo tus te am na loo xam ne ku la ko def respecté wu la man dinaa tudd sama doom tuddee ko sama aawa walla sama ñaareel nga ñëw soppi ay këyitam parce que jubawoo ak aaw bi mais xel nanguwu ko te góor boo ko bëggee moo tax foo fekk aawook ñaareel yuy reyante guddeeg bëccëg billahi wal kitaabi bëgguñu seen jëkkër wallahi wa sharafil quran góor boo ko bëggee te muy dëgg ci yow lépp lu koy may jàmm danga ko def mais maa la bëgg goo xam ne ci reyante di yóbbu bopp ko góor ki da ngeen koy dofloo ñaari wujj yuy wujje ne bëgg nañ seen jëkkër te bis bu nekk lu ko yóbbu yowmal qiyaam ci la ñuy xëy ci la ñuy gont mais ana bëgg ga wa laysa nafaun ala xubbin bila amalin wata alaaji Malik ne na bëgg gu àndul ak topp mënu koo comprendre bëgg nañ la ñun ñaar ñëpp say soxna lañ te ñun ñaar bis bu nekk ci reyante ci saagante ci xuloo ci lii la ñu nekk ba pare na ñun kat dañ laa bëgg koo bëgg ma gudd fan danga ko may jàmm ñaari wujj kenn mënta fexe ba sa moroom génn kër gi li la fi indi moo ko fi indi aaw bi bu doon wasin 80 fois par jour ñaareel bi ñëw na dana ko supporter par A ou par B ñaareel bi ñëw fekk si bërki démboo njaay la fi ñëw xamul nu kii àndee kii ba nu mën koo takk moom kon tuuti na pour yàq seen diggante kenn mënu fee jële sa moroom du ngeen nekk nit mais bëgg nañ suñ jëkkër te rayante guddeeg bëccëg mais Sénégal ngay gis ñaari wujj yoo xamante ni bii ku ci jekk ku ci yor paaka mën ngaa rey sa moroom kii ne Europe kii ne Sénégal du ngeen tuddante du ngeen waxante sëy am na wujj yoo xam ne bañ dalee sëy ba sëy mosuñoo wax téléphone pendant 2 minutes bu ñu waxee téléphone ba wax téléphone tabaski la allo ça va yaa ngi jaam naka xale yi ñu ngi si jaam d'accord waa jërë ngeen jëf pare nañ ci bal leen ñu ak yoonal lañuy yoonal parce que dañuy bañ ñu ne diw woowul wu jëm ci tabaski bi diw woowul wu jëm ci koor gi événement yooyu la ñuy dàkk pour wax ak seen wujj yi début koor nga woo ko na ngeen def yéen a ngi ci koor gi bal leen ñu ak d'accord korité nga jëlaat sa téléphone woowaat ko tabaski nga jëlaat sa téléphone woowaat ko te ki ngeen séq mënoo leen ko séddoo mënoo xaaj ku góor ki ci digg bi kii jël lii mënul nekk kii yéen a ko bokk kenn ëppalee wu ci sa morom lu toll ni tarfatal ayni te du ngeen ko may jàmm xuloo guddeeg bëccëg liggéeyante guddeeg bëccëg ku ne say pexe mooy lu fi jële sa moroom te kenn mënta fexe ba sa moroom jóge fi du ngeen gëm yàlla yaatal seen xol yi noppalu
bëgg a sëy bëgg a ñàkk fayda lu ñor nga seetlu ko lu ñorul nga seetlu ko mais am na yoo xam ne dangay dof. sama jëkkër tabaski bi waruma koo fekki ji kër aaw bi moo war a ñëw sama xar na ma fekk fii ma nekk sa jëkkër benn kër la am yow takkoo nga amagul kër gum la fat bu tabaski jotee lii dëgg mooy nga déplacé wu fa nga nekk ñëw tabaski ci kër gu mag gi bu amee benn xar mu rey ko bu amee ñaari xar mu rey ko mais bu ko amul benn xar la njëgam am nga bëgg koo fàtt ni yaa ma takk sama xar na ma fekk sama kër pour lan. mais am na loo xam ne xel nanguwu ko am na loo xam ne bun la ko waxul yow yaa ko war a gën a xam parce que ku ci nekk xam nga ki nga nekkal lu mu man xam nga ko lu mu manul xam nga ko. Sayyidatuna Khadija daf daan dimbali Sayyiduna Muhammad ci xel daf ko daan jàppale bu yonent bi xalaatee lii mu ne ko loolu day metti ci yow defee ko nii. allahu akbar jigéen day yërëm jëkkëram. jigéen day dimbali jëkkëram ci xel sa jëkkër bëgg a leb jeesneer jox la ko pour sagal la ci tabaski bi mu leer na la ni munu ko bëgg na lu la neex torop mais bu ko lebee après dana am problème pour fay nga ne ko man daal amul problème am naa lu set mën naa koo sol. allahu akbar geste boobu nga yaakaar ne yàlla da koy bàyyi noonu dala koy dencal bàyyi ba nga am doom ju góor moom suñu borom mu def ci moom loo xam ni ëllëg fu mu jaar ñu ni ma nga nële ñu naan doomu diw ji fekk muñ ya nga doon muñ ak sëy ba na mu mettee woon nga toog ngir jëmmi yàlla moom la yàlla fayee ci sa njaboot. bëgg a sëy jàpp ni sa sëy daa war a neex tout le temps lu neex nga war a am lu luxe nga war a am mais fan la am. sama jëkkër damaa war a wutal immeuble daf maa war a wutal appartement amoo appartement sa kër baay sa néeg yaay nga daan fanaan sa kër baay amul tus ñu maye la nga bëgg a toog ci sa xefu jëkkër yi. appartement la bëgg 2 chambres salon xaw ma lan ak lan ak lan ak lan ak lan mais koo bëgg doo ko teg fitna ku la naan jox ma guddeeg bëccëg boo ko mënee yeewi ko te xam ni bëggu la ku lay teg stress bàyyil mu dem loolu muy fulla loolu mooy vérité. Sayyidatuna Khadija mësta sonal Sayyiduna Muhammad li takk jigéen mu yem la fu la yàlla yamul yow li ngay engagé mënoo ci dara ay parièru or ak ay armoire si batan ak ay chambre salon ak weer 400 000 ak ngay leb di taaba jël yëfi jàmbur jaay teg dil parce que boo takkee ko matérialiste pour nga seddal xolam da nga koy financé bis bu gisatul financement yi day dem bala. am na koo xam ne li mu tàmm mënta souffrir jigéen ji tàmm fo tàmm mbaraan tàmm laal xaalis bis boo ko takkee te joxatoo ko yilif ko am na jigéen ñu bëggul ku leen yilif am na ñu ko mënul. am na ñoo xam ne boo leen yilifee benn fan dañuy feebar jigéen ji tàmm taxawaalu ji fecc soirée tàmm dem fecc ji ba 6 heures du matin mu ñëw tëdd si dëkk moom kese am liberté totale nga xëy takk ko 10 heures nga tëj say bunt ne ko booy génn tàgguma day fatt danaan lii man xaw ma façon dund bii la lay wax xamu ko. jigéen ju tàmmul ñu yilif la bis buñ la bëggee yilif problème juddu parce que xamoo ko liberté totale nga xam. mais am na ñoo xam ne moo tax seen sëy day metti parce que li ñu leen bëgg a defal xamuñu ko gis nga ko tàmm connexion dem ba ci yenn village yi amoo connexion nga dem fa réseau bi baaxul da ngay mel ni ko feebar. lu xew nga ne sama téléphone bee fay sama chargeur bi laa fa bàyyi gis nga ni ngay dofee am na ñoo xam ne li nu tàmm bis bu leen ko bëggee xañ ñu tàqali ko ak seen sago. am na ñoo xam ne xamuñu ko bu ko defee yéen wujj yi jéem leen a bokk ndey bokk baay jéem a juboo noppal ki leen takk mais rayante 20 ans rayante 10 ans rayante 9 ans rayante 5 ans kenn bëggu ci xool sa morom ku ci ne boo xëyee lu bon nga yéene sa morom
réew mi ngay gis ay wujj yoo xam ne ku ci sañoon ay doomam torox. am na ci ñoo xam dañuy yóbbu seen doomu wujj yi ci sëriñ. réew mi ngay gis wujj yoo xam ne nee nañu dañoo bëgg seen jëkkër te duñ tuddante. te góor bis bu ngeen demee ba ñàkk jàmm am na problème parce que ci risque lay nekk du xam lu muy def lu mu defal kii gisee ko nii. tabaski bi coono yi da nga gis wujj wu ciy seetlu sax naan bi ma ko daggalee jërul li ma ko daggal li ko ñaareel bi daggal la lekk li ko aaw bi daggal la lekk pourtant maa njëkk a defar soow te naanu ko sama attaaya laa ko jox may desal ko xale yi nàngam xottil na doomu kii xottilul doomu kii rek la jëndal dàll pourtant bi ngay julli ji doomu kii rek nga àndal mënoon ngaa woo doomu kii mais yu ñàkk fayda yooyu da ngay dem ba wujje bu nekkee ci sa biir xol sa xol day teel a yàqu. jullit du wujje mais am na ñoo xam ne seen lépp wujje la. bi ngay julli ji mënoon ngaa woo sama doomu diw la àndal jàkka ja lu tax bi ngeen di photo woowa leen doomu diw sama doom la woo. daaw bi diw ayee da nga koo jox ba mu doy ren nag ayee nga joxoo ma nangam mais am na yoo xamante ni bii boo ko teelee dugal ci sa biir xol parce que Seyduna Muhammad nee na wujje ñu ne waa mu ne du jur jàmm. wujje du jur jàmm. noppal leen ñi leen yàlla jox ngeen jiima juboo lii mooy dëgg mais nekk ak sa wujju nga am doom ñu tuddee ko sa doomu wujj ngay bañ a jaar ci turam. mais loolu jaaduwul. moytu leen seytaane yi leen jege di leen jay di leen influencer ak seen wujj yi moytul ma ñooñu. sa xarit yii naan la defanteel ak moom ak doo moroomam yaa ko gën a jongom ak ay seytaane rëjjim lañ bu leen déglu. defanteel ak sa wujj wi bu ko jox mbasin boobu de mbasin boobu baaxul jëndal ko nàngam joxal sa wujj bi nàngam parce que am nañu ñàkk fayda ñoo xam ni seen vie privée wala la ñu war a dund ak sa famille jëkkër seeni xarit la ñuy toog di ci détail ak ñoom parce que ñàkk fayda mënta weesu toog ak sa xarit naan ko damaa war a def teraanga ak sama jabar yi nu may def mu naan la borode yu bees yi ngay jëndal sa goro sa rakku jëkkër jox ko nàngam di la conditionné te moom amul goro amul far amul gel amul tus sëyul sax amaana mais dugg ci sa famille di la conseil looy def. mais loolu du dëgg. jigéen ñu bari seen xarit yi ñoo leen sànk. jigéen ñu bari seen xarit yi ñoo leen sànk parce que sa vie privée gardel ko sa bopp la ngay jëflante ak sa famille jëkkër yoonu kenn nekku ci. da ngay jëli sàmba alar mu xamul tus mu lay digal te lim lay digal bu génnee dana ko wax ay xaritam aka waaye di bi muy dem ne man la woo maa ko doon wax li muy def nee naa ko sa wujj wi nag boo góorgóorluwul nangam ak nangam ko man daal def naa li ma war a def conseil naa bay bëgg a dee li ci des nag moo ko mën a àggaleel boppam man damaa sonn ci lii te bi mu wéeteeg yow mi ngi lay wan li mu lay wax da kaa gëm. bi mu toogee ak yow di la yedd di la conseiller ni nga war a dundeek sa famille jëkkër bi mu la koy wax mi ngi lay wan ni da koo gëm bi mu génnee xaritam yépp wax na leen ni li nga jënd lépp moo la ko digal. yeewu leen àdduna bi ay nit a fiy dund gaynde amu fi nit ay nit njaayee fi nekk. ay nit njaaye fi nekk yeewu leen te am xel. am na loo xam ni kenn mënu koo defal kenn nit ku nekk yàlla dalaa jox xel pour ngay xalaat mais du ngeen xalaat mukk nit koo xam ni du amoo décision ay jàmbur rekk ñooy ñëw di la conditionné di la wax ci nit lu tax nga bàyyi ko nga ànd ak sa nit ba dara dul woon dara fu ne ngeen jaar fa nga xam ay nit bërki démb ñu tàqale la kooku wax la ci nit lu tax nga bàyyi ko. fii bu la kenn bàyyiloo kenn dañuy toog xas nit ba nga jàpp ni bàyyi nañ ko gannaaw suba nga seen leen ñuy àndaat lu la waaye mën a wax ci nit neel ah bon ah bon
pare ci. nit day ñëw di xas nitam sa waay kay daf ma bett fi ma jaar ak suba ñooy àndaat suba minuit nga gis leen ñu àndaat bàyyi naa nit diw baaxul nangam nangam te bis bu ne nga dugal ko estati bu la kenn bàyyiloo kenn fi réew mi toll bu la kenn bàyyiloo kenn sénégalais yi mën nañ ceebu jën man dama daa mën mbaxal dañ lay bàyyiloo nit ba nga bàyyi ko ñu xëy suba ànd ak moom moo tax nag il faut yow nit ki yow yaay am xel yamale xas ak tagg wala tuti minhuma xasman wala xakaman fa anta taarifu kayda al xasmi wal xakami kenn jërte wóolu bàkkaar boo mën a def ko yow kese bu ci ànd ak nit looy def ci lu bon boo demee ba seytaane mën la nga di ko def ko yow kese parce que léegi li xew mooy da ngay ànd ak nit ngeen def dara nga xëy juyoog moom jubootoog moom mu xëy di la weer mag moom ñoo daan tuxandoo ñu ne astaxfirullah diw day tux yéen de kon maag moom ñoo daan tuxandoo te da ngeen ko daan nëbb mais tey dem ngeen ba weeroo rek mu commencé laa weer loo mas a wax ak nit bu ngeen xulóowee mu génnee ko parce que nit day jëw ñéppay jëw bu nu kenn rey da ngay wax ak nit di jëw nit nga am audio mu am audio parce que yéen ñaar a ko séq di waxtaan ngay jëw nit mu koy jëw nga pare supprimer moom supprimer wul ngeen xuloo mu blessé la ci audio yi ñéppay jëw bu la ci xolal amul ku yàlla bind ku toog te mosoo wax ci deru nit lu mu fekkewul loolu kenn mataalewu ko mais da ngay séq ak nit koo xam ne da nga koo jàppee woon comme sa bopp nga jël sa audio Oustaz Modou Fall nangam bés mu dem mu ne la pourtant Oustaz Modou Fall da nangam mu bés mu ñëw ngeen jëw Oustaz Modou Fall ba seen lu mat 40 vocal moom daa tàmm mu supprimer lépp yow nga dese audio yi nga xëy ngeen am problème mu génnee audio yi ñëw ci Oustaz Modou Fall di wala wax nangam di wala wax nangam mani fan la ma ko waxee ñu envoyé ma audio yi man ma nekk dof parce que jëw benn nit du ko def ñaari nit ñooy jëw au lieu que ma calculer kan ak kan la woon ak nu mu demee du ma ko def ci tàng bi damay dem bloqué la naan lim ma wax lépp déglu naa ko waaw yaakaaroon na ni ba mu koy wax du ma ci jot mu naan la man kay dama waaru ndax lii ku ko mën a wax nit fekk ñaara ko séq benn nit du jëw buñ leen indilatee information ci nit saytu leen ko te teey bu ngeen bañee ba def di réccu dee leen teey dee leen demee xel ci lépp te teey luñ la wax ci nit nga gëm ko gaaw a découragé dafa am ñu seen pas-pas dëgërul seen bëgg-bëgg dëgërul luñ leen wax ci nit ñu gëm ko bàyyi sa nit ci erreur lu ngeen jote doo wax dara lu leer loo joteeg diw daal daa xëy téye boppam ba pare dama dara doo wax dara lu leer nit la wax ba nga ba ko parce que bu njëkk xarit dafa amoon bu njëkk da nga daan gis nit am doom automatiquement ñu ne diw la koy tuddee ndax ñépp a xam seen diggante bu njëkk nit da daan tukki bu àggee balaa dimbali rakkam yónnee xaritam mu ñëw wala mu ubbil ko place ñu ne diwa ko jàppale xarit yooyu dafa dëggu woon nga génn àdduna sa xarit boobu mel ni ku amatul bopp nekkatul mais léegi façon xarit yi am ci réew mi kenn da koo xam xarit yoo xam ni bëgguñu nga ëppale leen dara xarit yoo xam ni boo avancé ñuy mer sa teraanga yokk ñu commencé jeex jàpp ni da nga leen di raw lu ne ñu commencé ci dugg lu ñu mën ak lu ñu mënul parce que rival lañ la jàppee bu njëkk xarit a amoon mais léegi rival a am da ngay ànd ak nit def ko rival bu takkee or nga jàpp ni war ngaa takk or te amoo njëgam mu dugal la ci lépp dugal la ci triya dugal la ci lekk xaalisu jàmbur parce que biir mbagg ku la sut day tax say mbagg day damm nit ku la ëppale bul jéem a tolloog moom téléphone iPhone la yor amoo njëgam bu ko jënd laalal ci Samsung geeg Motorola gu oyof gii nga am muy sa fierté
diir mbagg ku la sut daf lay dugal ci loo mënul bu ko def. ak complexe ndeysaan jigéen teraanga dana ko dab teraangaam wàññeeku muru sa defati yenn yi ndax moroomu jigéenam ñi lay bañ ñu gis ko. da nga daan létt di am xaalis dem nga ba létt may la teraanga léegi mënatoo létt parce que sa teraanga dafa bari nga dem ba mu wàññeeku nga rusa léttati. da nga daan liggéey yenn liggéey yi dem nga ba bàyyi ko parce que amatoo lu ni toll. jar naa bàyyi xel. am na ñoo xam ne complexe nañ fi mu ne liggéey yenn liggéey yi parce que fi seen am tolloon mayatu leen ñuy xëyaat commencé waat à zéro di liggéey boobu parce que grande dame yi ñuy xëcc di maye xaalis léeg-léeg nga gis koo xam ne li muy maye amu ko mais affaire de grande dame la tàmm comme daa tàmm di maye ay or di maye xaalis dem na ba liggéeyam demeetul noonu te ñam ko daan may rus na leen a gàntu ni mënatuma ko. naa bàyyi xel nit du complexe àdduna ki la ci gën a noppalu mooy kiy demee naturel bu amee am na bu amul amul wallahi alazim boo amee am nga boo amul amoo loolu mooy àdduna lu la yàlla jox nga xam ni mooy sa cër li gën ci teraanga yi mooy doylu gisuma lu kenn am billahi allazi la ilaha illa huwa gisuma lu kenn am ni déygam boppam mas naa toog ci benn kanamu kilifa gu mag a mag ci réew mi bu mag a mag du kilifa gu ndaw de boroom xam-xam bi mu ñëwee mu toog ñu jox ma ni ma waxtaanal ma waxtaan ba pare sama benn xarit ne ma sa waaye nag am nga fit de ma ne ko mu ne ma yow kilifa gi ngay waxtaan ci kanamam di tudd ay aaya di tudd ay xadis sa waaye am nga fit ma ne ko daal yow daal wéeroo xadis yi benn xadis la alxuraan ji benn alxuraan la man mënuma koo soppi moom mënu koo soppi li may wax moom mënu koo dindi léegi pour lu may ragal mun naa man am na ñoo xam ne buñ taxawee ci yenn kanamu kilifa yi dañuy afale ma ne ko kooku nag du moodu bu yàlla taxawoon sax mu wax ci kanamam mat naa bàyyi xel nit du complexe li mu am ba ci tabaski bi maa ngi koy wax barki démb am na ñoo xam ne xar yi ñuy jënd xeeb nañ ko xeeb goo xam ne duñ ko indi bëccëg wane daraja wane loo mënul dafay sonal doomu aadama nit loo amul nangul ni amoo ko demee naturel boo tàmmee lix dem ba sa kàttan mayetu la ko da ngay sonn boo gisee ministre Ablaye Wade yi ñu baree bari am coono amatul luñ fayee appartement te du ñu génn appartement bi dem di dëkk ji feneen lix boobu ngay tàmm dëkk biir Ndakaaru ci digg bi booba ministre nga mbaa député nga am nga loo ko fayee wàccee nañ la sa pouvoir àggatu fa doo puus ba boori Pikine Caaroy gii ñëw dëkk fa mais li ngay bañ mooy nit ñi ni dangaa changé wala nangam mais amul sens kii séddale kenn la ku ne lii sa cër dana la ko jox àdduna ku ne bi ngay ñëw yàlla dalaa jox xel pour nga xalaat seen xel yi du leen jariñ dara lu dul xalaat tey leen ci nit ñi te wàññi xarit yu bari yi jigéen buy sëy du nangoo bari xarit lu la fi waay wax lu dul wàññil sa xarit yu bari yi dalay nax wàññi leen seen xarit yu bari yi concentré wu ci seen sëy te am vie privée xarit day am fooy yam ak moom mais xarit booy nettali bay nettali koo jubal ci sa fameek koo ca ñàkk a jubal ak loo séq ak sa jëkkër ak ñaata nga ko lebal ak ñaata nga ko jox ak am na ñoo xam ne ñi ngi séq ak nit xaritoo te lu nit kooku du xam nañ ko jamono laajatu ko jamono moo laajatul nettali kenn sa vie privée jamono laaju ko
pour lan mais jamono laaju ko nit ñu mën a wor ñu fuuñ yi nga xam ne ñoo raw FRR ga booy sotti ndox ñuy seey gëmuñu kenn ku dul seen bopp luñ la wax waxuñu dëgg mën a wor nit day yeewu xasan mi ngay dégg xasan doomu Seydina Ali surtout Seydina Muhammad xasan la muy tedd tedd ak la muy baax baax jabaram lañu fay xaalis mu posone ko mu dee jabaram moom lañ fay xaalis mu posone asan mu dee fu ñu posone asan mu génn àdduna te ka ko def jabaram la yow boo jugee naan diw sama doomu ndey kor crési la fu mu dee fa kooku wóolu naa ko nàngam doo nit dee leen demee xel di teey lu ñëw ngeen analyse ko di waxtaan lu la waay ëppalee ci xel nga waxtaan ceeg moom am sutura am bàmmeelu biir wàññi fréquentation yu bari yi di moytu audio moytu WhatsApp moytu jëw gi léegi jëw gi amul xarit koy jëwandool dana téye audio yi yow nga si biir mu weer la nag nga weeru ne géej dëkk bi yépp di la mbamb jaru ko léeg-léeg nga dégg ku naan man moom diw duma ko nëbbu daa kii moom dara duma ko yaa ngi ci erreur nag duma ko nëbbu dara yaa ngi ci erreur de foo fekk ku naan diw duma ko nëbbu dara mi ngi ci erreur waaw góor-góorlu leen te muñ lu metti yàggul tabaski événement bu fiy jaar la ñu dund ko paase ko lu ca waay am def ko muy sa jaamu yàlla lu ca waay amul nga muñ nga xam ni looloy sa cër bu ca xuloo bu ca xeex bul mere sa jëkkër defaloo ma nàngam ku ne xam na ni góori léegi yi ku leen yaakaar ci defar doo sol toppatoo tuñ kenn seen bopp leen ñor dàq sañ sa ñépp te seen jabar yi duñu sol lu dul vaccin xartum di may seen gel yi 100 000 ak 200 000 te jabar ji nu takk ci farata yàlla ak sunnas Muhammad 20 000 francs duñ ko may wala buñ ko mayee 25 000 nag jàpp nañ ni rey nañ gaynde gi góor yi léegi yii kuy sëy ak ñoom da ngay jaamu yàlla rek xam ne yàlla la ko sant mais yaakaaroo def ci ñoom def ci ñoom seen bopp leen ñor téléphone bu rafet parfum bu cher sañse sol seen jesner génn doxaani ku ñuy doxaan te takk guñ la mën nañ ci yow ay milliards ay cëy bu nu la takkee buñ la takkee nga xam ne lañ la daan wax gëmuñu ci tus duñu defar seen jabar yi nekk ay sàmba àllaar seen bopp képp leen ñor kuy sëy ak ñoom yàlla nga cay xool te mën nañoo may seen gel yi lu nekk waaw ku leen ca yaakaar da ngay dee kon nag na la yàlla bàyyi ci ñoom muñ waaw muñ sëy neexul muñ kuy sëy daal la ma lay dénk muy muñ ku ngeen mën a dimbali ci tabaski bi ngeen wóor ni diw mi amul xar ngeen dimbali ko jaamu ci moom yàlla tiyaaba bu toll ni rendi ku fexe ba nit def ko defal nga yàlla lu rëy tiyaaba bu toll ni rendi yàlla santaane ko ku fexe ba nit def ko defal nga yàlla lu rëy waaw tiyaaba bu toll ni rendi ku fexe ba defal ko nit defal nga yàlla lu rëy waaw fexe leen ba ñu amul tabaski ku ci sa loxo jot sa gannaaw xaru 200 000 jar te jënd am na sa nawle bu ko amul koo yëg ni amul xar te nga mën koo dimbali parce que ndimbal yomb na jëndal sa saaku soble 3 saaku soble dimbalee ko nit jëndal sa diwlin dimbalee ko nit fexeel ba li nga am nga dimbali ci ñi nga tane yéen ñi nekk Europe yàlla di leen suturaal di leen may teraanga li ngeen am dimbali leen ci ñi nekk Afrique te amuñu lu nu dundee surtout tabaski bi maa ngi ñaan ku ne koo tane na nga ko dimbali ngir jëmmi yàlla dimbal nag ci xol lay nekk
yàlla xeebul yéemul lu ko waay lebal da nga ko fayeeku fa man yaamal misqaala darratin zarran yara wa man yaamal misqaala charratin sarran yara loo lebal yàlla da nga fayeeku ku ngeen yaakaar ni seen dëkkandoo la seen xel dem ci moom ni amul tabaski jaamu leen ci moom yàlla ci sutura kenn bañ koo yëg parce que seen waa kër bu ñu yëgee ni yaa dimbali waa kër ñoom diw bu ñuy lakk la ñuy toog ci lakkukaay bi di waxtaane waaye ñoom diw seen xar mi rëy naa mot de woon na ma nee na moo leen jëndal xar amatul tiyaaba nit doo def lu baax di ko waxtaane waaw doo def lu baax mukk di ko waxtaane waaw jaamu leen yàlla ci ñi ngeen tane jaamu leen yàlla ci ñi ngeen tane jaamu leen yàlla ci ñi ngeen tane ku ngeen tane ngeen dimbali ko te mu ànd ak sutura booy dimbali nit jarul laaj sa yaay xalaat parce que sa yaay ku mu yëg ni yaa ko dimbali bu dajeek yow ci koñ bi dana la ko xoole sa jabar bu ko yëgee dana leen ko xoole say rakk buñ ko yëgee dinañ ni ko ñoom diw diwa leen di dimbali te am na ñoo xam ne bañkat lañ li nga leen di dimbalee bu siiwee rek ñu gedd ko parce que deretu gor ku muy daw ku muy daw ci yow doo nangu ko la wili pande kenn bëggu ko jullit kenn du ko weer koo mën a dimbali te yàlla tax dimbali ko réew mi dafa metti wallahi alazim dafa metti boo nekkee nit ku siiw aajo bu ne nit dana la ko tiis man maa ci xam dara soxla bu ne la nu may tiis te man miñ koy tiis man tane wuñ ma waaye yaakaar la nuy am ci yow wallahi wal quraanil azim man xam naa ñoo xam ni wóor na mu wóoru yàlla ni pare wuñ pour tabaski parce que amuñu ko waaw barki démb damaa jaar Dakar buntu TFM benn maire fekk ma fa wan ma ordonnance su 85 000 ne ma daf koo bëgg a jënd te mu leer na ma ni man sama poche bi yaakaar naa 11 000 la ci nekk 11 000 francs ñu yaakaar la am ñi leen di diis soxla même bu ngeen ko mënta faj dalal leen seen xel bu la nit ne damaa am soxla junni may ko téeméer ni ko boo ko fi fekkoon dey ma jox la ko waaye lii de laa am ndax kenn du tas yaakaaru ki la yaakaar kenn du tas yaakaaru ki la yaakaar dafa foor te kat bu la nit tiisee problème mu 100 000 nga yëkkati téeméer jox ko te yéene ci sa xol ni boo amoon 100 000 jox ko yàlla nee na du ma dagg 100 000 yi dama lay bindal tiyaabay ku ko jox 100 000 ndax innamal a'malu binniyaati allahu akbar waaw yàlla buur bu baax la nee na boo ko yéenee jox 100 000 waaw boo ko yéenee jox 100 000 te yoroo 100 000 nga jox ko téeméer xalaat ni bu ma amoon 100 000 jox ko 100 000 yàlla nee na jox ko téeméer yi 100 000 laa lay bindal mi ngi mel ni julli ba ko yàllay jox sayduna muhammad booba julli ku ko julli juróom fukki julli lañ lay bindal waaye bi nu teggee coono yi tiyaabay juróom fukki julli yi teewul ku julli juróomi julli suba tisbaar tàkkusaan timis gee boo ko jullee tiyaabay ku julli juróom fukki julli ngay am wa tilka xamsu faridatin yakunu laha sawaabu xamsina fil ixlaasi muxtadami yéene la yàlla di fay te am loo tabaskee am sa nawle bu ko amul boo jaaree ci marché bi da ngay xam ni nit ñi ay jàmbaar lañu boo jaaree ci tali bi da ngay xam ni nit ñi ay jàmbaar lañu mais dafa am ñoo xam ni réew mi dafa metti ci ñoom xam nga ku masta jaar ci tumuranke boo ko dee wax mettiwaayu réew mi du ko gëm parce que ligg sa la xam yàlla nga koy bàyyi xel dara mësta tardé mësul am soxla mu tardé ku ngeen tane dimbali leen ko ku ngeen tane dimbali leen ko bañ a bokk ci ñii nga xam ni ay dimbali ngistal la ñuy dund ñi ne ci réew mi nga xam ne ku ñuy may dara ngistal a tax balaa ñu laa dimbali nga dee boo deewee nag la ñuy ñëw toog di fen ku ne naan naa def nàngam ak te bi muy dund amoon na ordonnance jëndoo ko da sëñ Pape Malick waxoon nit buy dund boo koy gërëm ko ci bi muy dund moo ëpp solo nit buy dund gërëm ko ci bi muy dund moo ëpp solo réew mi nag ñu sonn a ngi fi man xam naa ci dara xam naa ñoo xam ne sonn nañ ba fa sonn yam waaw ku ci nekk fa nga dëkk xam nga fa ñoo xam ne sonn nañ ba fa sonn yam dimbali leen ñi ngeen tane ngir jëmmi yàlla ngeen jaamu ci ñoom yàlla
surtout nag tabaski bii ñu dëkkmal sa imaamu koñ bi nga dëkkal boo yëgee ni xotteegul nga xottil ko garaam bu mu sol dem julli ji, bu ko solee dem julli ji nga am ca tiyaaba, bu la ñaanalee nga am ca tiyaaba, boo mënee yëkkati sa teraanga jox ko imam ba nekk seen koñ di jiite nit ñi juróomi waxtu yi nga jaamu ci moom yàlla. loo mën a dimbalee nit te yàlla tax, rawatina imam mbaa dëkkandoo bu amul dara lu mu sol mbaa lu mu togg, nga dimbali ko. ba ci yëre yi nga daan sol te solatoo ko, wala yëre yi nga daan sol te yëg ni bari la nga ko te rafet na, nga tànn ca benn bu rafet, xool koo xam ne leer na la ni tabaski bi bu ay nawleem soloo amul lu mu sol, nga yëkkati ko jaamu ci moom yàlla, sagal ko jox ko te mu ànd ak sutura. yii da lay dimbali. boo gisee léeg-léeg ñu lay digal sarax naan saraxeel, sarax du dara lu dul lu bon lu la naroon a dal rek mu fànqal la ko. sarax du dara lu dul lu la naroon a dal lu bon mu fànqal la ko. jël sa yére boo xam ni daan nga ko sol, yére boo daan sol nag foofu danaa fa leeral dara. yére boo daan sol te solatoo ko, boo demee ba koy may ko koo wóolu. bu dee koo wóoluwul xottil ko yére bu bees may ko mais yére boo xam ne moom xas nga cee leer na la ni kii moom wóolu nga ko, nga jox ko waaw. yére boo xam ne danga ko daan sol, ñaq nga ci yére bi, boo ko dee may ko ko wóolu. koo wóoluwul boo ko dee may xottil ko. parce que mag ñu bari nanguwuñu woon yére bi ngay sol muy ñaq nga may ko koo xamul, parce que luñ la ci def dalay jàpp. amul sax ma dem te ñëw. bu defee yooyu itam dafa mat a xam, parce que jamono dafa doy waar, nit ñi dañoo soxor, dañoo bon, éliminer la ak naan ci ndox mi lañu yamale. ray la continuer doxi seen soxla mook naan ci ndox mi lañu yamale. kenn jaratu la wóolu. moom daal bàyyil ak sa bopp yàlla, tey def sa ñaan foo toll, di jàng Falaq ak Naas foo toll, di jàng ayatul kursi yi foo toll. mat naa bàyyi xel de. di jàng ayatul kursi yi, di jàng Falaq ak Naas foo toll, mat naa bàyyi xel. jamono dafa doy waar, nit ñi bàyyi wunu kenn, ku ne ci yoon nag la ñuy bañ a gis. loo am nëbbu ko, sa compte banque bu kenn xam ñaataa ci nekk. kër gooy tabax nëbbal ba kër ga àgg, waaye tabax kër am terrain ñépp xam ne am nga terrain, publicité terrain bi ñépp, tabaxagoo ñépp am ci yoon. réew mi fii mu toll lu fi waay di def te àggagul nga koy siiwal, doo ca am lu la neex. billahi allazi la ilaha illa huwa. loo fii def te àgg goo nga siiwal ko, doo ca am la nga bëgg. lum ci doon defal ba mu àgg. booy tabax kër bàyyil ba mu àgg, ku koy yëg-yëg ko, kuy mer na mer, kuy dee na dee. ay manoon nga ma kaa wax ak danga ma kaa nëbb ak bu mu la intéressé. civil sa bakkan bii moo ëpp solo. am na yenn takk yoo xam ne sax boo ko dee def, boo ko mënee nëbb ko ba takk ba alxayri jib ba pare ba mu leer na may nañ la. koy yëgal nga yëgal ko. waxoo ma kook bàyyi ba heure bii nga ma koy doog a wax ak kuy xëm na xëm, kuy dee dee, kuy dund dund. waaw mat naa bàyyi xel. kon nag yàlla na nu yàlla defar sutura, yàlla na yàlla defar mbir yi ci darajey sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp. soxna Aminata Gueye nekk ca Amérique, tabaarakallahu di jigéen ju baax, yónnee na ma xaalis bu bari ne ma lii maa ko participer ci oto bi ngay jënd. maa ngi lay ñaanal ci darajey sayduna muhammad, yàlla na yàlla yokk sa teraanga, yàlla na yàlla yokk sa teraanga. man nag ku ma defal teraanga ma wax ko, ndax sëñ Mansour borom daara ji moo ni woon baadoola rek ngay defal teraanga muy guuxi lex naan dama koo yeyoo. man nag duma baadoola, ku ma defal teraanga ma gërëm la. soxna Aminata Gueye ca Amérique xaalis bu bari la ma yónnee ni ma comme da ngay jënd oto te njëg gi matagul maa ci def lii. kon nag yal na yàlla teral la ci darajay Seyduna Muhammad. yal na ñëpp am jàmm, yal na ñëpp am jàmm, yal na ñëpp wér, yal na ñëpp gudd fan, yal na ñëpp wér, yal na ñëpp gudd fan,
yàlla na nu yàlla defal tawfiix ba beneen alxamis insha allahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.